الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، هذا العيد فداء وفرحة. نحمد الله الذي بعفوه يغفر الذنوب وبكرمه يقبل العطايا وبسماحته يستر العيوب. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه من الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، نهنئكم في هذا اليوم الجلل، يوم فيه تم الفداء عن نفس الإنسان بذبح عظيم، فكان فرحا لنا نحن المسلمين نحن البشر. يوم شهره من الأشهر الحرم الأربعة التي جعلها الله محرما فيها قتالا وظلما ومشاجرة. بالنص القرآن الكريم قال تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا أنفسكم. إذن هذا اليوم في هذا الشهر في هذا العام ندعو جميعا شعبا وحكومة إلى الهدوء والمسالمة والبعد عن الفتن ليعيش الناس في أمن وسلم واستقرار. قال تعالى في سورة الأنفال: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. فالفتنة عقاب وعذاب إذا اندلعت تعم بلواها لا تميز بين صالح وطالح أو مصالح وحتى الحيوانات الأعجم. لندرك جميعا أن الإنسان مهما على مستواه من العلم ومهما استعد لنفسه أسلحة دمارة شاملة لا ينجو من الفتن إذا اندلعت. لخطورتها يدعونا صلى الله عليه وسلم إلى الإخلاص في العمل، أنه السبيل الوحيد لإخماد الفتن. قال صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المسلم يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. هذا الحديث ينير الطريق للنجاة من الفتن، ذلك أن نتبادر بأعمال صالحات قبل مجيء الفتن، وأن نري الظالم أنه جاء والمظلوم نقف بجنبه. يحكم الحاكم بالعدل ويشهد شاهد بالحق بلا كذب. إن لم يفعلوا سيعيشون في فتن لا يدري الإنسان أين يذهب وإلى أين يخرج، كحال من يمشي في ليل مسلم ولا يرى نورا يهتدي به. قبل الختام، الشكر للجميع، صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
jaamu yàlla yu tedd yi it bii Tabaski bii njot la njotu bakkan la waaye kontante la ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni ci mbaaxam lay fari bàkkaar ci tabeem lay nangoo may ci lay mayee ci tolérance am lay suturaale ay bu doomu adama yi ñu ngi julli di sëlmal ci seen xarit Muhammad nabiyina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dinaa bi sant yàlla mbokki jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bi muy bis boo xam ni ci la yàlla subhanahu wa taala jotee bakkanu doomu aadama ci bakkanu gàtt ba ñu ren di gàtt yi bàyyi fi doomu aadama yi mu nekk bisu bu naroon nekk njàqare yàlla subhanahu wa taala soppi ko muy bisu kontaante ak mbégte mu nekk na kontaante ci kuy jullit wala ci kuy dundee mu nekk na bis boo xam ni weeram dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ni moom la yàlla subhanahu wa taala si ci biir alquran ni moom ci boppam daf leen normal ni araam na ci bépp jullit araamal na ko mu ciy xeex wala mu ciy xuloo wala mu ciy xas loolu yàlla subhanahu wa taala mi ko wax ci texte alquran mu ni inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah su ngeen bëggee xam xat mi nu mu toll ci man bind naa ko ci téere bi fukki weer la ak ñaar minha arba'atun hurum nee na fukki ak ñaar tànn naa ci ñeent yoo xam ne ormalal na ak sama bopp zalika diinul qayyim yàlla subhanahu wa taala nee na fa la ndëxëñ diine ji diine jaa ngi foofu nañ ko déggal xam ni weer yu ormal la fala taslimu anfusakum yàlla nee na fexe leen bu leen seen tooñ seen bopp di ci xuloo wala ngeen ciy xeex wala ngeen ciy meraw weer wi ci la bokk kon weer wi ci at mi ñi ngi oo peuple yépp di oo administration bi ak nguur gi yépp ci ni kon nañ dal nañ jàmm nañ indi jàmm waaye nañ bàyyi fitna dañ ko sànni ndax nit ñi dund ci jàmm nit ñi dund ci sécurité yàlla subhanahu wa taala ñu ngi wax ci sourate Anfal nee na wattaqoo fitnatan nee na te ngeen moytu fitna wattaqoo fitnatan te ngeen moytu fitna yéen ñi laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa fitna di jóg doo em mukk ci ñi ko taal lii alquran ndax yàlla subhanahu wa taala mu ngi tëkku ni suñ jeqitee fitna bësul li ko nee na dama cee roof sama mer ak sama njëkk yàq dina bëri dégg dina bëri bëggal ba dina bëri moo tax su fekkee nga xam ni fitna xas nañ koo nañ xam ni musiba day law dina law te du xam ni ku baax ak bon su kilifa yi noppi sëriñ si noppi autorité noppi ñu tànqam na ñuy gëstu fitna bu fitna eew yàlla subhanahu wa taala ne amatul benn personne bu koy mucc foog am ci ku rëccu lu taxoon mu noppi foog am ci koo xam kenn ko nekk dina rëccu lu taxoon mu noppi kenn ko nekk dina rëccu lu taxoon muy seetaan su ko defee fitna xàmmewul ku baax xàmmewul ko bon xàmmewul interpersonnel xàmmewul intercommun waaye xàmmewul sax mala yi même mala yi dañ ci ñàkk seen bakkan kon ñu ñëpp war nañ xam ni nit su fekkee xam-xamam jey na ko
ba tax mu jàpp ni lii mu calculé mu calé atteindre wala pouvoir am jay ko ba tax mu ne li am ci gànnaay doy na ba taal fitna su ko taalee lam amoon ca gànnaay du ko gisati su fekkee borom xam-xam ba la lam amoon ca xam-xam du ko gisati su fekkee borom baatin la woon lam amoon ca baatin du ko gisati ñëppay muur ñëpp naan teg yaakaar na am na fi jamono joo xam ne Sénégal kenn waxatu jamono ñëpp ngi waar ci rajo yi ñëpp waa ñu ci télévision yi waaye am na tamit jamono ci ginnaaw kenn waxatu lu tax parce que fitnaa ji su ko defee dangereux bu fitna dangereux tax na yonent bi ci bëgg ñu ak sopp ñu tax na mi ñuy ni su ngeen bëggee mucc ci fitna dee leen sellal seen liggéey ki nga xam ne moo fi ñoo wax yàlla ne na wa quulu linnaasi husna seetal nu gën a rafete nga wax ko nit ñi ñu seet nu gën a waxe rafete ñu tontoo la yàlla subhaanahu wa taala loolu la wax wa quulu linnaasi husna su ngeen wax nit ñi seet leen la ca rafet ngeen jukki ko ngeen def ko la ca ñaaw ngeen suul ko mu ne wat su fekkee jëfa des wa'malu saalihan na ngeen seen jëf ju rafet ngeen def ko ba léegi seen jëf ju ñaaw ngeen koy def lii conseil la bu jóge ci yàlla subhanahu wa taala te boobaag léegi yàgg na su ko defee yonent bi nee na yoon wi mën a aw rek pour mucc mooy yoonu maandu sellal ci wax sellal ci jëf mu ne nag baadiru bil a'maal yéen sama xeet maa ngi leen di encouragé daw leen njëkkante leen daw kaw ci lépp loo xam ne mooy jëf ju yiw ju baax ju sell te mooy ci lépp loo xam ne jëf ju yàq la yonent bi nii sallallahu alayhi wa sallam fitanan ay fitnaa ngi ñëw keqita ilayil muslim nee na fitna yi su ma leen ko doon comparé dafa mel ni guddi gu lëndëm kiris yusbihu fiha mu ni guddi gu lëndëm koo xam ne loolu xamante foo teg sa tànk ci bëggoon génn du xam fan lay aw ci pour génn ci bëggoon dugg du xamante fan lay aw pour génn ci duggoon du xam fu muy génn ki génnoon du xam fu muy dugg yent bi nee na noonu lay mel yent bi nee na xam nga li cay mujj yusbihu rajulu fiha mu'minan yusbihu rajulu fiha mu'minan nee na da ngay xëy fekk ba ngay xëy jullit nga suba dem ba say awraat wérdu nga waaye fitna ba puus na la ba tax wayum si kaafira ba jant bay soo nekk nga yëfal bu set wecc saaga nga gor yàq nga alal jàmbur pour seetaan nga négligé nga intérêt jàmbur yàq nga leen ba mujj di jëfandikoo yëfal boo xam ne yàlla classe na ci yëfal jéngoo ko pourtant bi nga xëy ci suba jullit yonent bi aw yom si muum na wala ba muy tëdd ca ngoon jullit la woon jullit na géem ñaan waaye suñu kaafira ca guddi ga def dafa jaloore yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala jëppi na ko ba fàtturam ci jullit bi daf ko yëfa ci dugéen yonent bi yabiu diinahu moo tax di nga gis ci fitna yi jóg ñoo xam ne dinañ jaay seen diine bi aradi mina dunya ci poñetu àddina dina am ñoo xam ne dinañ sàkkaasi te daa ngi doomu aadama yóbbu ko di ko lekk loolu nag leen jubal dugg safar ëllëg diñ ci gis ñoo xam ne nañ leen jàpp torturer leen dugal leen kaso te defuñ dara àllaaxira dinañ xaar diñ ci gis ñoo xam ne war nañu atte wuñ àllaaxira dinañ xaar ba lan diine islam xool ba fi mu la jógee ñoom ñëpp ñu ko fàtte def seen yëf bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak action yëpp ak parole yooyu yëpp ñu leen di xaar yama xeer ñu leen ko rek kon hadis bi yonent bi wax ñu ngi leeral ban yoon la ñu war a aw pour mucc ci fitna mooy luñ mun ci wax ju rafet nañ ko def luñ mun ci jëf ju rafet ju sell nañ ko def lépp luy wax di ñaaw nañ ko gas suuf lépp lu jëf di ñaaw nañ ko sël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu mooy yoon wa mu ne nag ki tooñ ko mu ne nañ am courage ne ko
juum nga ak nu mën a toll wax leen ko ni ko juum nga mu ne ki ñu tooñ dem nañ ci wetam ngeen taxaw encouragé ko wan ko ni ko dañ laa tooñ waaye yàlla su ko defee juge yi jël seen responsabilité peuple bi jël seen responsabilité kër yi jël seen responsabilité famille yi jëpp ma am lii mooy tëralinu islam nii la islam tërale pour régler situation yi nga xam ne moom la ñuy dund tey su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo fekk war a seede ñu oolee la dinañ seede teg ko ci dëgg bu kenn seede teg ko ci fen képp koo xam ne seedeen teg ko ci fen yow ma xam dina ko jël koo la ñu tuddee jour kenn mu tax du ko àjjal te itam loolu nga xeex mooy fen ba nga fen dugal na ci def na benn point ci ñetti point yi nga xam ne soo ko remplir nekk naa fex bu set wicc kon jar naa teey jar naa dal kon su fekkee jii mu jëfee li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax duñ dañ dund ci fitna te doomu aadama dina dem yaakaar ni diine mi ngi ak moom te ñu sang ñu jullee suul ñaanal fekk na kañ ñaanal ba suul ko du jullit ndax njullit bi ci ëpp doole mooy ad-diin al muamala mooy ni ngay jëfante doomu aadama ci sa wax ni ngay jëfante doomu aadama ci sa jëf ni ngay doon jëfante doomu aadama ci sa comportement bëri na ku dee ñu ne woon julli ba dem na waaye fekk na julli demul fekk na rocc na diineem ba jaay ko bu yàgg kon loolu mooy li nga xam ne rek incha allah moo nekkoon suñu ba tey ñuy jégalu rek di remercier képp koo xam ni mos naa def dërëmam wala ñaqam ci beesal bii ñuy beesalaat jumaa ji ñu ngi koy gërëm képp koo xam def ci te am ci yéene ñu ngi koy ñaanal borom tant yi ñu ngi leen di ñaanal waaye ñu ngi beral ngërëm sëñ Babacar Diagne bi nga xamee ni su suñu kàddu bi eggee ba ci nit ñi mun ko dégg yàlla ak moom la ñu koy ñaanal yàlla yokku yëpp kon ñu ngi leen di jëmbalu di leen balu ak di leen balu ak ñu leen di fàttali rek nag ni miir bi nga xamee ni moo entouré jumaa ji soxla nañ ko def ko miir def ko grillage ku ci mun def ku ci munul def na mun wax na wax ju rafet incha allah ba ñu miine ko yàlla baax na ngeen baal ñu ak yàlla ñaar ko defal asalaamaaleykum wa rahmatulah